bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. noo ngi sant suñu borom di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu di wax jërëjëf Sëriñ Tuuba. bi ñu nuyoo sant Sëriñ Saliou xam naa wax ji du mën a gudd ndax Sëriñ Saliou moom mi ngi ñuy laaj ak barab bi nga ko laajee ak weer wit bi nga dikk diñ ko laajee muy weeru koor mu la ñuy tàmbalee ndokkeel mboolem koo xam ne yaa ngi wax asadu an la ilaha illallah dina ci ndokkeel tey ñaan sa borom lépp luñ ci jaamu mu dencal na ko nongul na ko fulul na ko di siyaare ñëpp rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa gi su ma nee njabootu Sëriñ Tuubaa gi nag taalibe yeeg ñëpp ci lañ dugg. Sëriñ Saliou mu ngi wax it aw melokaanam man ak jëfam dinaa lott ci wax ci waaye nag damay sant suñu borom ba moo booleeg waajur woo xam ni tànnal na ma tur yi ma gënal ci tur yi mu tuddee ma ko wala ko joxaat ma ki ma gënal ci nit ñi muy moom Cheikh Saliou moom nga wax kan daañu sant Cheikh Sidi Mokhtar ci loolu. ndax li tax ma jiital ndokkal ci weeru koor wi mooy sang boobu koo xam yal na yàlla yokk leeram tas ñu ci barkeem ku ko xam da ngay xam ni bi mu nekkee bokk ci Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Tuubaa mu sotti dafa nangu li ko sa borom wax mu di ko jëfee doon ko ji ci bindee fi muy ba ko yàlla bind da ko boole woon ci jaam yi nga xam ne la mu waxoon ne bindu ma leen lu ngeen jàmm bindu ma lu nit bindu ma junne nit ak jinne lu ñu jàmm da ko nangu woon di ko doxal. kon boo dikkee ci weeru koor bi di ci laaj ci jëmmam ji tedd joojee nga xam ne kenn mënu koo peeg ci xalaat ak wax ak loo xeltu fokk nga bàyyi ci dara kon man damay jàpp ni damay sant suñu borom ci jóg gi nga jóg yaakaar ni war naa ca mën a xam dara loolu laay sant suñu borom ci jëmmam ji ndax dama lépp jege ma lool ba mënuma koo booleeg lu bare kan wax ci moom dana jafe waaye daal bi nga xamante ni jaamu suñu borom la bu fekkonte ni Sëriñ Tuubaa feeñ jamono moom mu feeñ jamono doy na sëkk ci melokaan na na meloon ci diggante ak boromam doy na sëkk na meloon diggante ak mbindeef yi loo ko ca war def na ko defar na ay nit yoo xam ne bu fekkante ni réew mi am nañu ràññeetle ñooña war nañu ma defar àdduna te Sëriñ Saliou jëmm la joo xam ne ab liggéeykat la woon jaamu ko suñu borom la woon ku yàlla dénkoon xam-xamu àdduna la ku yàlla dénkoon xam-xamu tasaabir bi ne ko muy sariya ak xaqat mu nawar ku doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ku gëmën Sëriñ Tuubaa la koo xam lépp lu mu mas a liggéey da ko yëkkati jox Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon Sëriñ Tuubaa ci wàllu sëriñ bi ak ñi nga xam ne moo doon seen way jur bi mu noppee gis ñi nga xam ne ñoo bokkoon sëriñ bi dafa jëlaat ñi nga xam ne ñooy sëtu sëriñ bi def leen Sëriñ Tuubaa te lii may wax am na ñoo xam ne bu ko déggee dañ xam ni Sëriñ Tuubaa leen defoon ndax ku war a liggéey jox la ngay liggéey di ko jox kooku am na fu mu la teg yàlla saa borom dellu ko dimbali lu jamono xat-xat ak lu jamono rëg ak lu jamono metti am na tekk ak teegoo xam ni bu joxoñee rek lépp sa borom wanew yoon ba tax na boo ko jegee ba defen di laa bëgg ba nga def loo xam ni joyoon naag la sa borom santaane nan loo xam ne mën a defee tiraanga ne la càmmoñ ba mën a defee ab safaan ci jëmm jooja mën na ko bañ a yëg nag mën na ko bañoon waaye loolu sa borom moo ko defal waaw loolu ñu def ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bala ñoo xam liggéeyam dëgg dañuy dem fekk juróom fukki at ci kanam
ndax bi jamono méttee ba metti daa am lu mu waxal loo xam ni suñ jamono tey jëm tax mu waxal ko mooy dana woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci la sëriñ bi yitte woon ci ñoom te sëñ moom lu baax la ci ndax sëñ Tuubaa daa wax ni sama nit sama waay ne bëgg mel ni bu doon ndox ci mbedd ñu talaata ko du geesu te xam ne bés dina ñëw mu xam ka def ndax li ma def ci mooy tax du soxla lool la fi ma ko jëmee rek lay jëm moom noonu la doon doxe ndax boo gisee jamono ji nii mu mel moom lu mu xamoon la Sëriñ Saliou musta nangu télévision tàkk këram musta nangu rajo tàkk këram la taxam def ko moom mbirum batin la waaye saay si nu lañ ca xam mooy danga ci dégg loo xam ni boo ko digluwutoon doo ko dégg ci xotti war ma joo xam ni ci som nopp da nga ko dégg boo dee seetaan tarfet nañ ñi da nga ci gis xotti xorma joo xam ni ci xawra yoo xam ni loolu lépp ci sayit la ci mbirum batin moom loolu moom ana wax moom ñoom waaye yar ba mu doon def daal néew na nga gis ku koy yar ci jamono ji ngir la ca kanam mooy bëgg xeet wépp texe moo tax mu doon ko def mboolem ñi nga xam ne yar na leen ba jàpp napp na ci ñoom it foo leen seen sa doxee seen doxee da nga ko xam bu ñu waxee da nga ko xam ba yàgg ak ñoom tuuti xam ni sëñ Saliou ngi nii ndax moom lam doon yar day taqoo kenn mënut a yar nit ki taqoo ak moom ku bari woon yërmande la ku bari woon kersa la waaye nag ku amoon xëy ba la waxaare yi noonu ba yàlla saabaram lépp lu muy jox nit ku baax jox na ko lépp lu mu war nit ku baax wan na ko képp ku ànd ak nit ku baax ñëw nga ci ronok sëñ Saliou ànd ak moom képp koo xam ne bokk nga ci sëñ Tuubaa ak foo ci mën a bokke sa doom wala sa sët mi ngi ci keppaaru sëriñ Saliou Mbacké te loolu néew na ci yoon mu am képp koo xam ni ci sëriñ Tuubaa nga askono maanaam muy doom muy ab sët muy ab seex muy taalibu laxasaay boo xam ne dafa dikk barki dem bu ñëw ku ci nekk doom moo yor sëriñ Saliou loolu nag jukkoom jum am ci àdduna ba natte ko doomu aadama yi loolu lañ mën a ànd loola jukko sa borom jox la bu doon doomi sëriñ Tuubaa it képp ku nekk mu mën a ànd ku bari yërmande la ku mën a muñ la kuy jéggale la kuy jëlale la kon nun duñ ci mën a wax ndax dañ ko bëgg goo xam ne bon sañoon lan cay wax dañ ci mën a teg sa baaru te it ma xamal leen nag bis ni ko tey ni sëñ Saliou képp koo xam ne yaa ngi koy waxal lu mu la wax ne ko ci moom sa bés dina ñëw ci àdduna ak ku mën a doon nag du ko ñuy propagande du ko ñuy fonto du ko ñuy jënde daraja képp ku ci wax na nga ci wax loo xam képp ku ci jëf na nga ci jëf ngir jëmmam te yàlla tax kenn mënu ko tagg lu weesu sëñ Tuubaa sa baay mu liggéeyal sëñ Tuubaa bi aw tagg mënut a weesu loolu kiraama mënut a weesu nekk doomi sëñ Tuubaa yëpp ba mujj fi mboolem du ak sëñ Tuubaa yoroon mu mujj say loxo kiraama mënut a weesu loolu kan wenn tagg bu ko nii dafa tagg lu dul lam wax nga dégg ko jëfe ko di doxe aw melokaanam di jëf-jëfinam loolu rek moo ci war waaye am na jëfin yoo xam ne daal ñi dooma dama yaa ngi ko doxe ci kaw suuf di ko askane la loolu jombante naag sëñ bi wóote naag li sëñ ma doon ndax sëñ bi moo tax di ci keppaaram ku nekk koy fekk te mosoo ko xam ci moom kon sëriñ Saliou yàlla sotti ay xéwal ci moom njabootam gi mu fi bàyyeen muy sëriñ Cheikh it danga tamit sëñ Cheikh ba ci sëñ Mourtala nañ leen di ñaanal saa borom guddal seeni fan kenn mënut wax sëñ Saliou nag te waxoo ci sëriñ Cheikh ndax sëriñ Cheikh kenn mës koo séen ci lu ñuy tere te lu mas a liggéey jëf na ko addi sëñ Tuubaa bi fi way juróom di nekk kenn mësu ko gis ci dara ju muy wane wu fenn ci diiru li fi sëñ bi nekk firndeel na ci ni biñ ko noppee gis ci sayrit ci loolu la nekk ab liggéeykat la ab jaamukat suñu borom la kooku it lu sëñ bi préparé la defar ko ba nga xam ni jamono yi tax jotaam doon ko def kon
ku am ku mel na ni surtout ci say bët ci sayr teg say bët ci ku mel nii mu fi bàyyi nga xam ne day lu mu defan benn man ful na ko ndax ful na ko mooy dara yàquwu ci kon kenn mënta wax ci Sëriñ Saliou te waxu ci moom téena làmmiñam nangu naa liggéey du tooñ te kon mu jégal la sant nag mboolem ñi nga xam ni saa borom tegoon noonu ci loxo sëñ moo xam ku maa doon rek dañuy ñaan ñu tënku ci njàngaleem sëñ Saliou njàngaleem sëñ Saliou mu njàngaleem sëñ Touba buñ ci tënkoo duñ juum njàngale mi nag dem na ba ci jataay yi dem na ba ci col mi dem na ba ci wax yi sëñ Saliou yi kenn dawul nekk ci daaraam ci ronam nga fekk mu def loxoy neen bu nekku di liggéey ña ngay jàng yi nag ñi ngi jàng alxuraan wala ñi ngi jàng xasayid wala ñi ngi jàng xasayid di durus wala ñuy yëkkati sol bu mu set di toilette amuñoo jot ga waxtu wu nekk ñi ngi woon ci laxasaay gi nga xam ne duñ laxas seen diggaay waxtu wu nekk ñi ngi laxasaay ci ndigal sëñ bi di def ndigal di bàyyi tere yi kenn amatul bëgg lu bëggu sëñ Saliou loolu nag buñ ca tënkoon noonu jamono duñ yóbbaale kon maa ngi dénk sama bopp di dénk mboolem ñi nga xam ni diggante taalibe ak morom ja diggante mbokkam jullit morom ja nu sax ci njàngaleem Sëriñ Saliou mi nga xam ni ci la nekkoon sako képp koo xam ne yaa ngi ci ronam mu sala ca loolu bu ñu ci nekkee duñ jum duñ àdduna duñ yóbbu gëm sëñ Tuubaa nekk taalibe sëñ Tuubaa bañ koo booleeg dara mu defal la lu bëgg na xam sëñ bi ci loolu la nekkoon kon sëñ bi lim def ci alxuraan def ko ci xasaayid def ko ci waa sëñ Tuubaa yi néew ma nit mën na ko de ndax saa borom am na lu ne waaye kawe na lool ci doomu aadama yi kon nag ñi nga xam ni yàlla dana booloon ak ñoom nan jàngataat lim ci sëñ bi bàyyi jëm koo takk booloo nekk benn mu ko defee lépp dana baax kon nag waaw bala ngaa jeexal digganteem ak sëñ Cheikh sa waajur sëñ Cheikh Mati Lay naa du ñàkk loolu ci mën a kii nga gis nan bi mu fi nekkee ni ko sëñ Cheikh doon te nootee di dem ci moom ak taxawu ko ba yu bare bare waaw diggante boobu it lu bare daanaa ko ci dox am na ci lu ñu mën a wax am na ci lu ñu mënta wax waaye moom ku amoon yaakaar ci moom la ku ko bàyyi woon xel la it ndax bëggal na bëgg sëñ bi ci jëmmi sëñ bi jëmmam la ñuy wax ndax moom moo saa jógee këram muy gumbin bi maa doon bu jógee kër nga bu maa doon bu jëmee ne kër sëñ Saliou jëm du sol daal du sol mbaxana te yére yi gën a woyof ci yére moom lay sol bi nga xamante ni sas na jumaa ji yëkkati lim boo xam ni bëggul ko wax lim ba man xam naa ko mu dem jox ko boole ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Baara sëñ bi it defal na ko teraanga yu nekk ndax bi mu nekkee xalif sëñ Baara sëñ Saliou ko njëkk joxatu bi nga xamante ni saabro def na li ko soob bàyyi woon xel ndax daana wax ne sëñ Cheikh day ñu mag ci sët sëñ Tuubaa yi la bokk baat boobu nag altaam ko wax ñu mag ci sët sëñ Tuubaa yi la bokk sëñ Cheikh daanañ mosa dig ci kër gi lu mu mas a def lu nit ñi bari dana bàyyi leen def jël ko wax ak moom woo ma wala mu ma sax jax nu yóbbu ma ko mën lu ma fa seen wala yóbbu ma ko barab sàngam bu noppee ci balaa dem dana ko woo tàggoog moom ñu wax la ñuy wax ni la bi ci gën a yéeme nag boo xam ni maanaam man moom laay sa ñett la man feebar naa feebar boo xam ni xel yu bari gën a nañ ci man ma ànd ak sëñ bi dem fa sëñ bi wax ko lépp mu ñaan bu may génn mu waa di woo Moussa ñag ne ko Moussa wal ma sëñ Cheikh ma dëpp mu ne ko sëñ Cheikh Bara moom sëñ Cheikh Bara laa wax sëñ ma dëpp mu ne ko dénk naa la Cheikh Bara mi ma jóge fa dem États-Unis bi ma demee ma def fa ñetti fan docteur yi ñëw fi indi maa ngi dégg ñuy jooy man leen ma wax waa ji ne ko looy jooy mu ne ma dara ma ne ko kay ndax nit booy wax yàgg ba yàgg waa ñu koy jooy mani docteur bi wutal ma ko dégg français waa ji ne ma ko ma ne ko kay waa ji wutal ma ko dégg français may wax muy wax mun ma ne kii si fi ne kenn mënu ci dara man leen waxuñu dëgg ndax man ba muy jógee magama waajal ma def fa ñetti weer terewu ma ni dañ may génne tubaab yi yéemu ci lool ñu bañ nekk ndig ma ko ma leen damay ñibbi Sénégal
kere bi ma ñëwee maa ngi ñëw altine talaata ma ñëw fii àllarba mu yónni Sall Jaxate woo sama kër ma dikk fekk ko Jannatul Mahwa ma dikkee nuyu ko sëñ Cheikh ñëw nga mu ne ma alhamdulilahi rabbil alamin mu boole ma ak Sall Jaxate ma ñëw fii mu jox ma fii ma toog nii tey ma départ ni ko ma laata wax mu ne ma waaw salaam di la wax de mooy kër sëñ Touba ma ne ko alhamdulilah da nga bëgg dëkk ak sëñ Touba de loolu moom dama ci sant suñu borom di la ci sant mu ne mbaa aayewuñ la dara luñ la aaye mbaa aayewuñ la ma ne ko di aayewuñ la dara mu ne kon baax na ma tagaat fa bi ma sañcee kër gi ab diir affaire daan wal ma fekk lu ko jiitu jox na yónn sëñ Taïb Jaxate yónn na ko xaalis mu jox ma denc xaalis ba ñëwaat joxaat ko addiya moom moo ñi cell bi ma dikkee Amérique ba affaire daan waat ma dem Taïb Jaxate ñëw hôpital fekk ma fa mu ñëw kër sëñ bi ci Colobane fekk ma fa yëkkati ab lim jox ma ne ma sëñ bee la ko jox nee na lii nga jëfandikoo ci sa wéradi gi jëfandikoo nag mën naa am bu la docteur bi ñu la ordonnance nga jënd ko ci bu tas ak amin rek yàlla saafara ko ba ma fa jógee ñëw ci moom mu jël loxoom tëdd boobee teg sama bopp ñaana ba yàgg munoo demal foo ne fi ne ma maa ngi ci kër gi ma joxoon mu ne am yum ci am lu wax foofu moom lañ koy jël biñ demee ba jëmmi jamono ma fekkaat ko mu won mu yónnee wala ma fekk ko njurul mu am lu mu doon jox sëñ bi moo demee munoo yëgatu seeram dara man nag ginnaaw yëg nga ni yëgatu sa yaram dara dutuma ci yëg dara kon man am naa loo xam ni xam naa ko sama bopp moo tax du ma mën a wax ndax wax ji du am bopp du am ngeen ndax dama nekk ci biir mënuma ci wax waaye li may sant daal mooy diggante ak sëñ bi daal sori na waaw te lii sëñ bi nekk waajaloon na ko moom itam waaw waajaloon na ko waaw lii sëñ bi nekk moom waajaloon na ko ndax ànd naa fa ay nit ba tey mu wax leen mu jox leen firnde yoo xam ni wane na ni lii moom waajal na te ñooñu ñu ngi dund bokk na ci benn ministre bu ñuy wax Assane Diop waaw ñu ngi dund ba léegi dafay ci organisation internationale nekk kon sëñ Saliou daal mooy Serigne Touba ndax mooy Serigne Touba mooy la Serigne Touba digle woon ci la nekk te daan la wax lu murid yi wax de loo xam ni lu jar a bàyyi xel la bu ma nee sëñ Saliou mooy Serigne Touba ci li murid yi wax lu jar a bàyyi xel la dañoo wax ne am murid du lakk sëñ Ablaat ni baatu murid baat rek la woon jëm mooy Serigne Touba sëñ baat wax loolu kon boo sukkee ne aslamtu nafsi la sëriñ ba digal na débbal naa la sax dama digal ma def la ma tara ma bàyyi ginnaaw boo waxee loolu nekk ci la sëriñ bi digal baatu murit bu ñu koy wax jëmmi sëriñ Tuubaa jaa tax te digg nga nekku murit boobu xet xal la ci jëmmi sëriñ Tuubaa li fekk sa borom wala dufto bi dajal li mu bindoon lépp ba tër dee diggante àjjana ak sawara ba dee wax nañ ne booba dee bu yuuxu woon géej yéeg yëpp bu fekkee ne géej nekk ci suuf day fer li fekk loolu jëm yëpp dajal wut mu ko njëkk a jébal bu ko ci mujj jébalu sa borom ruu yëpp mu dajal ci benn barab li fekk loolu amul jëmmi sëñ Tuubaa jëmatu kan jëmmi sëñ kan murit du lakk waaye kan mooy murit foofu lay nekk waaye bu ma nee sëñ Tuubaa yi sëñ Saliou sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa waaw ndax sëñ Tuubaa ko jur wan ko ginnaaw ci sayir mu ànd ak sëñ Moustapha ànd ak sëñ Fallu ànd ak sëñ Abdou Lahad ànd ak sëñ Abdou Khadir ak ñeneen doomi baay yi nga xam ne ay góor jigéen nekk ñoom ba ñëpp ku ci nekk mu liggéeyal la kooko bu dee bu mu jamono boole na la njëkk ak la mu jitee ko ci loxoom te tur yi wane na ko ndax sëñ Saliou daal sëñ Saliou la mooy sëñ Tuubaa moo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. jërëjëf sëñ Cheikh Bara Mati Lay tubarkàlla ku dégg ni mu waxee xam cofeel gi mu ëmbal sëñ Saliou ak tàqam gi mu koy tàqamtiku wax te yàlla tax na li mu bëgg a leeral sax mënu ko leeral moo tax it ñu dikk fi xam xër gum xër ci sëriñ bi ak li ma waxoon ci tàmbalew rek ne
sëñ Saali moom ñëpp a ko bokk ku ci nekk murid yi ak jullit yëpp am nañ ci wàccuwaay waaye moo am na ci weneen wàccuwaayu boppam doon ab sëriñam doon koo xamante ni tarbiyewu na ko te yàlla tubarkàlla ñu ngi sant yàlla bu baax te ko gërëm. nga xam ne nag maanaam sëriñ bi moom dama cee bañul dara lépp la ci naanaam daanakul gi ñuy wax man maa ngi ci biir ga ku may séen dama ku may ab daanakat laa ma waxee ku ma bëgg a xool boo digg ci néeg nag ma yëre ci ronal ga. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah.